civilisation ci jullit pire ngay fekk mu civilisé te loolu ki tax ñu am ko mooy sunu sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo ñu génne ci lëndam indi ñu ci leer ki tax ñu doon li ñu doon ñun jigéen nag ñun ñépp a war di delloo yàlla njukkal ñépp a war roy sunnay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais ñun jigéen kenn waruñu caa jiitu ñu ko sama yaay di waxee à chaque fois ma koy wax li muy wax rek jigéen ju ndaw daawul dogal amul cëram xanaa di gas di suul di jaay moo doon cëram islaam a ñëw jox ko cëram tafal ko daat koy teral yëkkati ko ñu naw ko kon grâce à islam ñun jigéen moo tax tey li ñu am ni ñu mel bët bi ñuy xoolee islam moom moo tax kon ñu ngi delloo njukkal itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal mucc ak xéewal yàlla defal ko ko ñaanal gaa ñu baax ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di ay góor